ba li am yàlla dogal ko ci biir foofu noonu loolu la am solo la waaye ba tey damay des ci biir sëy bi ndax yaakaar naa ne bu ma waxee sëy tam tudd ma koo xamante ne yàggul dara ñu ngi woon xew muy Daba Ndiaye sa couple boo oyofee rek dama lay téye dama lay jàpp parce que man noonu laa mel nee naa man duma dara duma tus benn simple espèce u yaay fàllaa rek kuy dem ma jàppee ko loolu nag mu doon ku baax ku yaru tamit ku am respect ci doomu aadama voilà sama xarit la bu baax la daal man daal loolu laa mën a wax ci moom borom bu baax la amul benn problème vraiment amul benn problème amul benn problème ñu bëri di ko critiquer naan fan yi ñu ngi gis li nga xamante ni mooy premier cadeau yi ci mariage yi ñi naan dëgg la ñi naan du dëgg ñi naan challenge la kon bu ma jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Nabou Leye ci nit ñi li ñuy dutewu day baax tamit nga indi ñu si leeral premier cadeau Daba Ndiaye bi sénégalais yi koy dute bëri na wala premier cadeau yi nga xamante ne gars yi ngi koy génnee fan yi millions yi bëri na trop man bëgg naa takk waaye ñemeegu ma ndax li ma sama condamné feesagul lan nga may ñëwal développé ci loolu xam nga Sénégal lañ nekk Sénégal du ko critique la heure bu ñu xëyee ñu ngi critiqué heure bu ñu xëyee ñu ngi critiqué mais lu yàlla may doomu aadama bi loolu mënoo ci dara boo dee wax fii ba ginnaaw suba tamit mais loolu la ko yàlla may loolu mooy wërsëgam nit ku nekk ak sa wërsëg mais man je peux pas comprendre ñu may nit ki 100 millions sax nga bëgg a ñëw ne 1 million lañ ko may critique ko wala lu tax ñu may ko pour lan ñuy may lii dafa ëpp lii dafa ëpp mais jigéen loo ko may jar na ko jigéen loo ko may rek jar na ko parce que jigéen mooy lépp jigéen mooy lépp man nag du mënuma critiquer man duma critiquer doomu aadama man ni laay dundee li may wax rek yaay Fall la awma problème critiquer wu ma kenn awma problème ak kenn Daba Ndiaye mais dañ ko may 30 millions mais ñu ngi critiquer naan voilà may ñu ko 30 millions mais Range lu muy jar waaw mais lim ko defal parure oram téléphone bi mu ko jëndal premier cadeau li mu ko jox mais am na yenn yoo xamante ne boo ko totalee nag di nga xam ne lii nag lii exact nag lii la war a mën a nekk donc pour ñu bañ fee nekk di lim ñu ne temps rek mu jeex mais bu ci nekk di critiquer di wax ku nekk sa wërsëg la ku nekk li la yàlla war a may dala koy may ku ci nekk sa wërsëg yàlla na la ko yàlla jox ci darajay Seydina Muhammad man du ma critiquer doomu aadama li ma yéene sama bopp laa yéene samay morom c'est ça c'est ça loolu lu am solo la parce que indiwaat ci leeral pour sénégalais parce que critique yi bëri woon na fan yi torop mais naka ngeen dundee li nga xamante ni yaakaar naa moo wees seen diggante après mariage parce que mariage moom yëngal na réew dëgg la waaw mais comme avant rek ni ñu meloon rek comme que ay artistes lañ jàmm lañ sëkk jàmm lañ mos a sëkk donc après mariage bi aussi c'est la même chose jàmm la ñuy sëkk ni ñu meloon la ñuy melaat te moom vraiment du nit kuy changé ni mu meloon démb noonu la mel tey donc voilà ñun tam ñu fekk ci ko si rek nekk ci jàmm ànd ci jàmm ngeen fekku ci ànd ci ak jàmm ak moment waaye ba tax rek keroog moom ni ma koy waxee rek géejoon nañoo gis say pa waaye keroog moom da nga wane sa bopp ci xew mi lu waral loolu waaw daf ko jar daf ko jar moo tax ma def ko parce que xam nga ñun moom fecc lañ am li ma la wax rek mooy suñu liggéey waaw même bu nekkee suñu xarit ñu ñëw mariage am aussi da ciy baax ñu def prestation bégal ko seddal xolam bégalaale suñuy fans bégalaale ñu ñuy bégee ak ñu ñuy seetaan ak ñu ñuy bëgg voilà loolu waraloon daal ma def benn bu sew rek waaw loolu waroon nga def benn bu sew benn bu sew boobu noonu ba tey yaa ngi ay métiers yoo xamante ne xëy na bëri na di bokkal ak fecc bi kese mais nan la fans yi ak soppe yi nga xamante ne ñooy xaar Nabou lan lañ mën a xaar ci Nabou ci andi fan yi di ñëw waaw maa ngi ci ay bagage maa ngi ci yoon te foog naa ne kuy yottu sa kët comme que corona bi dañoo xaw a tënk te ñu ngi nekkoon ci ay programme ak sama papa suñu papa sax laay wax ñun ñëpp muy Youssou Ndour commencé woon di jouer commencé am tournée nationale fii affaire yi nag ndok am ci muy Covid bi ñu arrêté woon ko de passage aussi dama ci nuyuwaale Pa Moussa Sonko waaw sama papa sama xarit ku baax suñu frère la ñu ngi koy bëggee waaw nit Baye Fall la ngi noonu nitu kase ngi noonu parce que dalay fekk yow artiste bu ndaw bi nga nekk ci ay problème wala nga nekk ci ay difficulté mu yëkkati la jàppale la du man rek maa ko wax te du man rek maa koy mujjee wax parce que am na yenn yoo xam ne ci xol la yàlla moo koy def si yow tey jii bu ma demee bay taxaw sur scène ci kaw scène Youssou Ndour yàlla ak moom la di ko ci sant bu baax di ko ci gërëm nitu kase la nit ku baax la ku am yërmande ku
am yërmande surtout nag ci jigéen. ku am yërmande ci jigéen moo tax nee naa ko day jéng rek mais du daanu. du mës a torox. parce que xolam la ko yàlla dafay chaque jour. te dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram yàlla fayal ma ko parce que man xam naa ne mënu ma koo fay. voilà. ku baax a ngi noonu. ku baax a ngi noonu ba tey rek Nabou gis nañ fi ñenn ñi nga xamante ne say mbokk naataango lañ ci fecc mi. mais dañoo dem ba ci biir gis ñu dolli leneen ci fecc bi lu ci mel ni way wala taasu mën nañ ci cité ñaar ku mel ni Oumou Sow ak Ndeye Gueye ndax projet yooyu Nabou ñu ngi ci boppam wala. maa ngi ci. incha allah mën nañu xaar tuuti daal benn single pour Nabou wala benn album pour Nabou. xaar leen tuuti en plus. deuxième édition anniversaire Nabou Leye tam mi ngi ñëw xaar leen tuuti rek lépp ñoo ciy ànd bu soobee yàlla. incha allah ñoo koy dox. ba mu mat. ñoo koy dox ba jour ba. fii mooy Sénégal bu 221 waaye dara du yomb yow fii la lépp di xewee. fii la lépp di xewee waaye ba tey ñu ngi waxtaan mais laataa ñuy gën a tënk suñu waxtaan ndax guddi na temps bi ñuy am xat na. mais dafa am koo xamante ne mënuma ñàkk ñëwaat seen diggante muy Aziz Dabala. lan nga ma mën a wax sa diggante ak Aziz Dabala. kooku nee naa la sama papa la. moo ma yar. man ak Ndeye Khady sama jumelle. boo seetloo suñu koñ yi boo dugg see si bopp koñ bi kër Ndeye Khady ngay jot. boo rombee beneen koñ avancé tuuti sama kër ngay jot boo jubalee ci kanam kër Aziz ngay jot. mu nekk Baye Fall. nekk ñafekat nekk ku nangoo liggéey. depuis bi may nekk xale laa koy toog. gis nga man bu ma gisee nit ku fonk yaayam ku bëgg yaayam dama lay bëgg parce que damaa xam sama yaay ni mu mel ci man. damaa xam fi mu nekk ci man. nee naa ko dama koo bëgg ba dama koo ragal des fois sax daf may napp ma naan ko da nga xam ne dama laa ragal. tey jii ma daan dox di topp Aziz di suivre Aziz muy jaayal yaayam ndox. di ko jaayal saabu. di taasu. maa fekkee la police bëgg te man mii Nabou Leye maa fekkee. te sama seex bu seetaanee li dina ko seede ndax xam na li may wax muy Ndeye Khady. muy Ndeye Khady. sonn ci yaayam trop. ma naw ko ci loolu. bëgg ko ci loolu. barke Serigne Saliou. mu ñëw intégré wu suñu famille mel ni fii la dëkk. sama yaay Aziz gënal ko ay doomam. parce que bu ñu waxee xam nga lu muy wax Aziz li tax ma naw ko. waxtu julli fu mu jotee mu jug jàpp. jëbi laal suuf. moom da koy wax sax daal man lii tax ma gën a bëgg xale bi. barke Seexul Xadim mais nit boo ko xamul xamoo ko. li ma lay wax rek. nit boo dox solul sa dàll. dugg biir koñam wala nga dugg biir këram. doo mën a xam mooy kan. sama diggante ak Aziz dafa bëri jaar-jaar bi dafa bëri. mën naa ne sama carrière ñëpp am na artistes yu ma nekkoon seen groupe et tout. mais moom man ak moom nii la daal c'est collé. mu nekk sama papa mu bëgg ko nag trop. mu nekk sa papa nga bëgg ko trop waaye xam nga ni fii Sénégal la for naa fi joué wu bay nag ñu ne ma ak Aziz moom daa am nu mu demee wala loolu am Sénégal lañ nekk nag man lu ma dama koy dégg naa nit ñi ne ma Aziz Dabala day jël Nabou Leye Sénégal bës nga nekk nag yaay leeral damaa for ci wéewu bay nag neew ma la nag yaa ko def mais Sénégal lañ nekk da ngay romb rek dégg lan nga ciy tontu sénégalais yooyu noonu wax loolu. non li ma wax rek nee naa leen Aziz sama papa la. waaw sama xarit la boo seetloo man ak moom dañu am complicité boo xamante ne même ci série bi sax di kon bi ñun ñoo ci gënoon def nii man ak moom. parce que loolu dafa nekk ci ñun dafa yàgg. sama papa la sama frère la sama xarit la. ku ma bëgg la ku ma fonk la. koo xamante ne dama ko jàpp. barki Serigne Saliou mais à part loolu moom leneen am. kon gars yi wax seen wax yooyu noonu loolu lan nga leen di wax ñoom. gars yi tout est possible c'est la vie lu nekk mën na nekk. tamit kon loolu mën na nekk loolu mën na nekk. mais lu ne mën na nekk waaw àdduna la de te day dox. lépp mën naa ne bokk ñu ndey ak baay aussi. lépp mën naa ne. waaw kon wax ji leer na kon yéen ñi doon critiquer dégg ngeen Nabou gannaaw ba sama xarit boobu sama copine Daba 30 millions lañ ko jox xam naa Aziz moom bii ñëw 100 lay indi. ak yéwén nag. loxo si poos la de daanaan la. loxo bi day daw de loxo si poos la de. waaw mais kontaan nañ bu baax ci li nga xamante ni moom la ñu ko dalaloon doon partager ak moom ni ñu koy waxee rek nit la koo xamante ne sénégalais yee ko bëgg nit la koo xamante ne day bëggal sénégalais ndax li ñu koy waxee rek aar dafa nekk ci loo xamante ne ci xol nit ñi la nekk dafa bokk ci Sénégal ci réew mi la bokk kon képp koo xamante ne rek da ngay dund aar wala nga nekk ci milieu aar nañ ko jox li nga xamante ne moo di cërëm joxaatee li nga xamante ne moo seen wàccikaay ndax yaakaar naa ne stress bi ngeen di teggiloon nit ñi bëri na ci réew. waaw ñooy tegg seen stress. voilà ñooy fecc ñuy kontaan ñooy yëg sur scène di lëmbal. waaw
ñuy kontaan seen xol di sedd ñuy bëgg. donc voilà nañ ñuy jàppale daal. te xam ne liggéey la rek. suñ ci paree rek ñu yeneen. mais ngëj ngaa fecc de mais li nga lëmbal keroog ci xew daba bi na loolu da nga toogoon di ko répété bañ jàppee date bi wala. non du tout pourtant. dama ko improviser noonu rek ndox du bàyyi yoonam nag dafa nekk si ñun. fecc si ñun la nekk. boo nee fecc rek tënk na lépp. muy lëmbal ba. muy baara mbay ga di faas ga. lépp la rek. fecc moom daal. mooy loolu cercle la rek daal. waaye sama xarit boobu noonu keroog am macha allah borom seen bës la mu la jël bëri na dafa tuuru am keroog jël na la. am damaa teg soog mais amul problème. amul problème. dafa ma teg soog mais ciwul amul problème. noonu la amul problème waaye Nabou fu mu nekk nii kontaan nañ bu baax waxtaan nañ ndax ni ñu koy waxee rek Sénégal Buzz chaîne la boo xamante ne nit ñee ko bëggal seen bopp taamu ko seen bopp ndax lépp li nga xamante ne rek ñu ko fi wane wala ñu ko fi waxtaan njëriñ la loo xamante ne ku ci ne di nga ci partagé wu am ci loo xamante ne di nga ko yóbbaale. lan ngay joxe li nga xamante ni moo di dernier mooy rek laataa ñu tàggatu. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégal di ñaanal adduna bi yëpp mbas mi jóge fi. pour ñu mën delluwaat ci suñu yitte. parce que ñun ñëpp nag ku ci nekk sa liggéey nga am. di leen remercier yéen waa Sénégal Buzz 221. di kontaan trop. di rafetlu lu tamit vraiment. di leen wax ne nag ca kaw ca kanam bu leen ragal dara de. non non yéen da ngeen di dem. jeex na kenn mënu leen téye. dem force. dégg nga loolu man Nabou Leye maa ko wax tey dem force. déggoo ma de. ma wax loolu xale baa wax loolu di sant ñëpp nag. di gërëm ñëpp. di sant sama yaay sama xarit sama seex moom sama jumelle la. maman moom léegi sax yaay la may wax xam naa ne damay mujj naan ko sama doom rek. ndeysaan yàlla guddal fanam suñu maam ji suñu yaay ji amin di sant aussi sama papa. samay frère samay xarit. kulum da ngay juum. di bëggee ñëpp ku ci mel ni Ndeye Khady sama jumelle Kadia Diop Maguette Seck tuuru artistes yi xam naa nag dinañ leen invité ngeen ñëw parce que ñun dañu organiser tour ñun ñi fi nekk parce que suñu magee moom instant yi xam naa ne bàyyi nañ ñoo ak affaire yi rek mais yéen association des danseurs ak chorégraphie bi Oumou Sow doon présidente bi xanaa bokk leen ci yéen artistes si ñu ngi ci mais comme ñun tamit xale yi dañoo organiser ay tour pour di gisante waat nekk chaque lundi xam naa dina leen mës a invité soit bu ma ayee ma invité leen donc ma leen di ziar ñoom ñooñu di ziar nag sama doom sama xarit Fantasi di ko ziar bu baax mi ngi nekk équipe nationale féminine di attaquante sama rakk la maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko bëggee di nuyu sama princesse waaw sama doom sama taaw maa ngi koy nuyu di ko wax gros bisous waaw maman tem xoox maman maa ngi bëggee ñëpp bëggee nga ñëpp fàtte waa salon bi waaye waa salon bi moom maa ngi leen di bëggee Nabou da leen a fàtte suba bu ñëwee na ngeen ko génne place non waa TMC ñoom ci lañ bokk ñoom ñooy lépp ñoom xam nañ ku ci mel ni ay dara mbay voilà ñoom xam nañ lépp ñoom xam nañ waaw ñoom man du ma wax parce que chaque jour pub la ak man ak ñoom chaque jour liggéey la man ak ñoom parce que depuis bi may débuté ba léegi man ak ñoom la donc ñoom jàmm rek lañu am ñoom bu ma leen tuddul sax dinañ comprendre action xam naa fu ma leen jaar xam nga fu nga leen di jaar Nabou bu doon loo xamante ni bëgg nga ko partager ak sénégalais te El Hadj laaju la ko ci biir émission bi lan lay doon rek nga exprimer ko ah oui non mais li ma leen di wax rek comme que toog naa à un certain moment